ناس باري دك كيار ازيو دي خالتو سخنا انيك ماما دي بلاصو انيك ما بو بو موم كوا تي ماياجام جارانا ماكو باسكو دا فا باخ كوا ما غرينا سان مو ماك مي سما خريت لا اوفيرت باخ دال باخ سي نيوب man koy ñaanal mu am seul bu bakel am ci dom ñu bakel ma ngi lay fay man binta jallo la tuddu ma dama ñew ci bëss ci xew bi ndax ngone woné suñu dëkkando la ñoo dëkkando fi man dama fi ñew sey fi ci Carré Azure dama fi ñew sey fekk leen fi ñoom ñu jittuma ci koñ bi mais ngone mom franchement nit ku bax la du tankam lu kenn muy banex muy naxar manon na ñew ci koñ bi du mo suma romé duma sax nuyu mais yene say duma ko sax gis mais mom daf may ñeukantu di mo nuyu ñam bita jaar yow laay nuyu xam nga lo nit ku la yek ku am yek yek moy def lolu non mota kéro bi mu ñew suñu kër yegal ñu xewu soxna bi malgré que dañu am dëcc ndax bëkki dem bo ñaan lañ am dëcc mais dama ne woné duma ko tan xam lu ndax nit ki numu la ji rek lolu nga koy fay ndax mo daf ñu ji baax ba sama rakku jëkër yi fi sax dañ mo do dem tay rek ñu na man ngone ku bax la koku mom dafa bax mom franchement ñu koy ñaanal mom tamit bax na yaatu na ouverte na du tankam lu kenn lo xew le man sama ngenté doom yi lepp lepp day ñew day tew suñu kër fi du fi tankam lu dara soxna mom dama koy gis ci koñ mere mom minu mako bu baax mais mom tamit bu la rombé daf lay nuyu malgré que xamu la lolu tamit nit ko am yek yek mo la koy def ñene say suma nuyu sama nan wa ki minu ni kan xam mo ci rakku ngone la ma koy ñaanal seyem bi lim ci bëgg ya nako yalla defal yalla may ko ci njabot ju barkel ju bolé kër jëkërum musul ko ci shaydané waw sey bi dal lim ci sentu yalla nako ci gis mom yalla fu gis dara lo muy ragal assalamu alaykum man la ramajo ma ngi lay ni nuyu yeen ñep di leen siyar wa lu waro suñu téway fi nak ñom dañu nekk ay dëkkëndo yu baax dëkkëndo yu am yek ma sha Allah ah borom xew mi ma sha Allah ño bokk koñ bi bim fi tuxé yagut waye dafa nek ku bax ko am ité nek xalé bo xamantene xalé bu bax la ma sha Allah ñu bokk koñ bi nak dekk dekkin bu rafet ak magam ak mom timit diko ñaanal jamm diko ñaanal jamm ci seyam lim ci bëgg yaan ko yaal defal yaalla may ko njabot gu barkel wax deug yaalla nim neké ci koñ bi mok magam fefum man fum dem bu fa neké ni dina fa mëna tok ndax xalé bu yaru la ma sha Allah am yek ci ñepp ma sha Allah ñepp koy wax waye ñu yalla nako yalla defal jam mo damay nane salam aleikum dabo di len nuyu yeen tamit di wax ne man la kumba goro soxna goro bon nuyu na ñepp ñi ñex ci xew bi ha ñu fi nek ñepp ma ngi len di nuyu di len wax bismillah ñu ngi ni wa ñew ci bes bi parce que sama goro la ben sama xarit la nit ku bax la ku am yitté la machallah mbokk la tamit c'est très normal ñu déplacer wu ñew set ci ko ci xew bi et que di contane aussi dan ko remédage parce que li lañ soxla won ci mom nit ku bax la vraiment nit ku bax la ko am yek yek ci nit wa lool bon di ka ñaanal yalla sey bi barké ci barké sayidina mohammed lum ci sentu yalla ko gis yalla bum ci gis dara lo xamantene jaaxal nako yalla def mu am ci jabor ko barki ci barki sayidina muhammad yalla jubale ko aussi ak jeukeram a lolou lañ koy ñaanal yalla di jallale ay cadeau cede rek ci jëmme ji ndon maye tay muy soxna nday lu tax ñu war fay jallale ay cede moy ñun muy man mi ak ñi ne sama ginaaw yeb ño bokk ben beurep bu ni liggey waaw soxna doon xale bu yaru ma sha Allah fonku liggeyam respecter ay heuram respecter ñep atelier bo model la ña fa na bari na mais mom model la wax deug yalla parce que ku melni soxna dafa jafé ku melni soxna dafa jafé lutax mu jafé moy nek ci entreprise ku ne ne fa yow ga garder sa dignité sa ful ak sa fayda ken yabou la fa ba bes bin lay may jëkër ma sha Allah ni mu mel atelier ba nek su dé non la mel famuy sey dina fa jur waliw lol mom sédel nan koko pay souf sédel nan koko ñun tamit so gisé danaka ñun famem lan parce que limi passé ñun ci ay heure duko passé ak famem motax ñoko gëna xam fouf presque ay famem parce que limu nek ak ñun nekuk ak famem motax ñun ñi nga gis ni ay kilifa am nan fof man mi di wax ak yeen ci sama salle la nek
motax ku nexa yor la vraiment bam nekké suñu loxo ba légui amul ben débordement bu mfa amul machallah dika ñaanal seyim bi mu barkel yalla jubale ka ak jëkërem ño am ay dom yu barkel machallah atelier bi yépp xeyna ni dëkk bi démé légui motax ñepp mënu ñoo téw ñepp mënu ñoo téw mais ñong koy ñaanal yalla bës bu rafet am fever bi jeex atelier ñepp tew ñu wone kan moy soxna ndjay parce que ni dekk bi démé ni rek motax mu melni mais benen yoon machallah yalla nañu ñaan fever bi jeex bës suñ koy ngenteli doom su boba nak ngeen gëna xam kan moy soxna ndjay mais machallah soxna ci kuko yor yor jabar assalamu alaykum mag leen nuyu sen tour ak sen sante di magal borom bis bi ndax bis bi tay bis bi dañ ñoo ñor bis soxna ndjay bi dañ ñoo ñor madame ndjay lañ koy wax kontan nañ ci mom wax deug yalla ndax bañ nekké ak mom ba légui ñoo bokk atelier bu ñuy liggé confession bu ñuy liggé tayr an cth ñoo bokk fu ñuy liggé waaw bañ nekké ak mom ba tay jamm rek lañ sék ak mom xalé bu am diñ la am xam lim bëgg am ful la ci limay def di liggé heure di wacc heure machallah lafiat ñin ñi mi nekkal xam nañ ni ki ku am dignité la ku am ku am lu mbeug la motax bisam bi tay dañ ci contane mënon na gëna démé ni sax waye lim ko waral xam ngeen ko moy covid bi moko waral waye kon dina ëpp ni mu soobé yalla machallah ndax dañu contane ci bisam bi ndax xalé bu yaru la ku téggine waw respect lañ jox ñun ñi di nekk ak mom ñun respect lañ jox man bi mi ñew ci atelier bi fi lama fekk waye avant tout xamna ko bu yag xalé bu yaru la machallah contane nañ ci mom yalla ñi ñaanal ko seyem bi yalla na barkel yalla ci sentu lu mu bëgg yalla nako ci am yalla may ko ci dom ju goor muy muhammad sallallahu alaihi wasallam ñong koy ñaanal yalla nako yalla def waaw señ bi nuy na la ziar la man la ndey awa mbow dekk fi ciaré azur tay nak sama téway ci bës bi sama collègue sama rak sama xarit ndax té ñoy and fi di génn sak matin di xey ji machallah zéro formation spéciale à elle ku bax la ku bëgg nit ku yaat don nak taliba cheikh pire machallah soxna taliba haqiqan la machallah bëgg nak waati won lol nak te amu ci sens interdit waaw taliba aqan la bëgg na tarixa bi ñu ci joku machallah dal nan ko ci ñaanal dal yalla lafal ko ciet ci seyem bi ci barke yonenté bi ah sey bi yalla barkel suñu borom wa taala seyim tek loxo yalla ci bi bok ci barke cheikh yalla na may ko ci njabot di am l'islam njabot di ñepp di titro ci barke cheikh khalifa waaw tay nak moma laaje damay sawara wax parce que bes bi dafa doon lo xamné ni mom dañ ci sawar waaw soxna ndjay mom machallah nek na nit ku bax ku oyof lim yene bopam la yene ñepp te fogna ne lolou moy nit te adna amul solo comme ñun ñoy xeyando di waccando ñun mën nañ wax ci mom lu bari parce que limuy def tan yeb ci ñun la koy def yaay deg okay taxaway na fa taxaway bo xamne ni taxawayu rak taxawayu mag waaw yalla def na ba mu fa ñewé yagul me melna ni ma ngom dañu xamanté ay at lim yene bopam la may yene bu gisee ma def naka sudu non sa daf may wo telephone wala mu ojo ma nan ma ñun ñep ben lañ bu ma di ma jappé sam bop la la jappé té pour ma lool moy aduna ha diko ñaanal guddu fan waaw sey bi nek yalla sey bi am barké nek sey bi ñu takké ci aras ñu am ci ay doom yu barké waaw assalamu alaykum ñuy ñaanale janale waaw man la bana ci xaytu soxna ndjay waaw ndax soxna sama xay la sama doom nday la sama bok talibé la ma mom zia général lañ xamanté ko mëna ñu wax señ babakar mo ñu bolé ma mom bobo legui na mu japp ma to bay luma xewlu so ba ngon jot wala ma gis ken mom la ñeug gis suma amé nakar mu taxaw ci suma amé bané mu taxaw ci sama xew ni lama taxaw ba mu xey fajar la ñew suñu kër andam man solo di andam man di dugg fu ne di genn ba xaju gudi lay dogu ñu bisi kon soxna bu xewlé tay ma tok croiser ba ma xamné man go rewuma dama ka fay borom rek té lima ci yéne mo yépp def ñuko ke fuñu wota daaira mo ngi fay taxaw du tard daaira beño té sattu daaira luñ ci teural soxna da koy appliquer ba mat amu to ken xaar ma yalla ci daayira bi joxna ñepp ciir lutax tay wa daay bi su xalé goor du fi soobal ñu yendu fi xalé jigeen tamit ñew fi tamit kon xamne deful dara ci lu bon ci daayira ba waaw motax sey bu bakke rek
yalla djibol ak borom kërëm yalla may ko ci njabot ju barke da jé sinam lol da la ko ñaan dal na xol be fess mënu ñoo wax leb soxna ñoo bok koñ ñoo takar lo kër presque dara doxu suñu digënté ñoo bok ben koñ mais dafa baax yaru en plus biñ fi dëkke ba légui musul am ma kenn problème musul am ak kenn xarma ya presque ñiko fi xam sax bëri bu parce du genn baxna dal baxna yaruna tuddu fan wër yalla may ko ci seyem bi njabot bu barkel mo jëkëram am xéewal bu bëri sawan bawal waaw mang koy ñaanal dal tout le bonheur du monde assalamu alaykum ku nekk mang lay nuyu sa tour ak sa sante di len wax ni man magu soxna la ño bokk ben papa man ak soxna ñun ñepp xam bi nak ñun ño fi dajé won tay wa xana di sante yalla rek ndax soxna ma sha Allah zero feut soxna nit ku bax la xalé la waye amna yar amna téggine sagal na ay magam sutural na ay magam man ma ngi joggé nak ba mbour mbour lay sey soxna nak mom mo jar li lepp parce que xam nga ni ku wut fa bi ku mu jaral nga joggé mbour ñew ba fi kon xam nga ni kon soxna kon zero feut tam ma sha Allah diko ñaanal yalla nak seyem bi yalla na bok ci seyñ taxé ci aras diko ñaanal yalla gudd fan ak wër diko ñaanal mu tawlo ci sayyidina muhammad wala el hadji malik diko ñaanal yalla nak seyñ bi yalla na barkel ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngi gëreem nak di sante diko wax nak madame ndjay lay doon bam bari doole ma lay fay ma la nda assila madame ndjay soxna suñu badjan la sama chérie la aussi nek ku yaru ku bax elle est modeste aussi xam aduna bu bima ko xamé ba légui jamm salam rek la xam ci mom mandu nek ku yaru yam ci loxo magam bi ko yor mën na ni ngone mom moy yayam lo rek la xam ci mom don aussi ko xamanteni ciofful nit dal elle est naturelle heure boko gisé nu mel non lay mel du changer li nga xamanteni mo ko importance ci doomu adama ko dul changer te soxna a chaque fois boko gisé tay nga gisat ko suba nu mel rek lay mel amul changement dal donc ko bax la vraiment lol la xam ci mo ka man kuma yegg rek dang ma sonal ta soxna dafa yegg ñep lol moma yekati tay bien vrai que ne temps amul mais buma ko déggé dama né damay baye lepp ma ñew ndax bu dul dara dañu bok lu yaatu ta bok mom ala lu yaale la ken munu ko ken munu ko wa ken munu ko top dal lol motax ma ñew dama kay ñaanal la yalla sey bi bok ci sey ñu takke ci aras mu am ci njabot bu barke yalla bayiko borom keuram jubole len yalla bu setan dox digante ma borom keuram sam ko lepp lo xamanteni mom la bëgg ci aduna yalla may ko bark sayyidna muhammad assalam alaykum ma ngi tuddu fatim madame menga ah waaw avant tout damay remercie comment dire ñaan sey bi yalla def ci barke ay da ñay nak man sama xarit la depuis xalé ba légui ñu ngi and dara ñaawul papaam diko bax ak yaayam famille bu bax dal duguna ci famille bu bax famille bu am jom nango liggéey ñafé tok sen keur waaw assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp sant ñepp di nuyu soxna borom xew bi diko ñaanal yalla sey bi barke content nuy trop dug sa yalla assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp no soxna madame ndjay dekk fi ciare azur wa sant yalla rek sant yalla ak jigen bu nek yaaka nan li ngay ñaan kon nak dañuy sant yalla rek waaw bi yalla defé li tay wa sant yalla dañu alhamdullilah wa contane rek la ci wax contane ndax ku ne xamne instant bi ni temps bi mel jot yombul aussi cour fobek fever beek so neexon ni kenn ku nek mën nga ne duma dem ndax fever beek yoy mais kenn ku da nga bayyi sa yitte ñew jappal ma ci sama bis bi ak contane la ci am di sante ñep di gërem ñep wa di xamni di wax nak ni xeyna li la yalla doge mu tombeek ni mais dina alhamdullilah rek dina alhamdullilah ndax yagal nuñ koy rewé tay lako yalla matal kon dina alhamdullilah rek di sante nak wa di sante ñi ñew ci bis bi fekke bokk man bis bi jappalé ma ci may sante ñep wa bayima ken awma haaji awma sen sunu wa daaira xalé goor ñum fi lañu yendu ci suba contane na ci ñum wa mutahabina fi lay fi lañu yendu sama xarit yi bayima ken dal ñep japp nañ ci bu baaxa ba sama xarit bayima ken ay ñom bana rokkaya nga xam mom dembu la ñew sama xarit sama ami d'enfance la dembu la ñew fan mata sama cousine
day mat bayima ken fumu demé damay djum ak sama mak yi sama mak yi ak sama rak yi wa bay nañ sen lepp ñew jappalé ma ci kon contant dina def ah wa dama leen sante den gëna wacha ak ndax fi la dëkk sama leen sante di leen gëreum wa ndax ñepp jamm la sékkal ñom ak salam kon dañu dama leen ñom ndax ñom ñom ñi wax lool ñom dañu bax rek dañu bax ndax man wax deug yalla sax peut-être sax yaguma fi nonu xeyna ñom ñoo gis lool sax ba diko wax dañu bax rek motax ñi wax lool ah ko mo sama yaali ko moy sama deuxième maman kuma neela mom motax del del lepp lo mën ci walu jigen rek mom mo tax ma mën ko sax bama ñew ci ay loxom wax deug yalla mënu mo won dara na jang la won def mënu mo won dara té lepp lo mën suma neew ba té kuddu di yëngal picine mom mo grâce à mom mi ngone mi sama mak ndama koy santiko awma ci mom awma mom awma ci mom fay fay bima ko mëna fay yalla la kay bayel def na ma ni doom bañ na ba man mi sax man mi xam may rakam sax man ma mën na taxaw ni man mako gënal ay doom ngone mom nek ci ay loxom ba légui musul taxaw wax ma xolam wat bu ñaaw wala wax ma wax bu ñaaw wala mu téré ma li wala ndax xam na lool duma ci fekk kon man dama koy santiko gëna awma fay mo jëkëram jëkëram mom moy sama papa amun tamit def na ci man lu bari yar rek lepp su demé sama xel tay dem ci lu def lu bon wa def ko xalé jigéen ni dem fu leen neex jëkëram ndax mom mo duggé ci loxom ba légui xamna tek na ma fuñu wara tek nit xalé soko yéré ni ngi ko wara yéré yéré na mako ba amu fitu def lumay bëgg def tax lu bon sax suma xalaté ñoom man dama kay bayyi fi ñoom fiñ ma téggon ba légui fofu la top ba tay yalla dogal li ñu ci suuf ulay ak jëkëram paala xalé yi ñoom sat doomam yi bayima kenn jor mi nga xamni moy taw ngone won tamit dama kanan sama dom mën na sama dom nga sama rak nga wa won tamit lima bëgg sama bop man mom la ko bëgg su gi sax jour makay firé diko def da lima ko bëgg sama bop man mom la ko bëgg muy sama dom mat mën na sama dom la sama rak la mako yar sama loxo lu juddo kon nak lepp lu may xol ci sama bop rek man mom la kay defal ni dañu nekkul ay dekkando waye dafa ñibi bamu démé tuxu bu téwul ba légui loxom du juk ci kër gi santal baxna sama dajé alam diko def ci kër gi santal su amé xewam ci kërëm bo santal su amé xewam ci kërëm su amé xewam ci kërëm da fay melni kër gi la xew bi am day tib lu nekk indi kër gi mom su amé xew ñu togu rër ndax lu bari lay tib indi ci kër gi dafa bax trop santal mi mo jëkërëm dañ kay ñaanal mo tam yalla defal ko jamm ah ba jëkërëm ñëwaat ci jamm ak salam di ñaanal soxna ndjay seyam bi mu dugg yalla na nek njiglayam yalla jubole kak borom kërëm may ko ci njabot bu barkel soxna ndjay la lumu wax ci man nak ci ñom la nek ndax man dama fi dekkon rek ñom ñu yaatal mo magam ngone bëgguma ñom soxna bëgguma ngone jël ay doomam melni man ma leen jur baye mak ay doomam dama yoni ay doomam suba ba ngone du wax sax luma bëgg ngone defral ma comme ñom ñoo ñëk baax ñom ñoo ma ji teranga motax ma leen koy délo li ma defal soxna nak du dara xeb nako tay mom bu nekulon dimanche damay fanane sax nek ak ñom liggey bi ba suba mais dafa fek suba lundi la xalé dañuy jangi lol motax may ñubbi waye delo na len lepp ndax ñom ñoo baax di ñaanal soxna rek sa yëm bi na sedd guuy may ñepp jamm aussi waaw lool rek la amone lumay wax waaw lool mom soko laaje dina ci contane waaw pap Saliou Ndiaye di pam Ndiaye waaw bañu xamanté mën na né yag na yagul waaw ñu jaar nak fu sori ba tay ji yalla dogal digënté bi né digënté mom yalla né day am wax deug yalla faaw mu am kenn du ci mën dara né ku bax kuma bëgg ba amul ci man sago waaw lool mom bëgg mom bima bëgg man dama ko xam ba mu jex tak la daf ma bëgg ba amul ci man sago waaw koku mom dama wax ci mom damay sawo ndax dama koy sante diko gëreem ñay jaata baxna bëgg na ma moma sagal bëgg na ma mënon na ni Brésil ak Sénégal sorianté nañ mu xol jigen yépp tan ma ci man mi kon damay sante yalla baaxa baaxa baax diko ñaanal nak famu nek yalla defal ko fa jamm defal ko fa xéewal ak sutura sawon bawal bu ya indi ko fi ci jamm ak sawon fek njabotam gi ci bakki sayyidna muhammad sante lay def ak gëreem ndax bëgg na ma bama xam ko kon nak bëggel bu am ci man ba jëre muy soxna ma ñaan yalla defal ko ci yalla defal ko ci lu kawé njortam yalla bu mu am dara lu mi reuy ci sun digënté yalla defal ñu ci njabar gu am barke ci barke sayyidna muhammad الدين يا رب
She